mais sawkatulal moom dee ma ci jéggal nag man ñu am classe yi laay waxal waaw kay boo ma laajee ci Selbé Ndom ma tontu la boo ma laajee ci Aïda Saliou ma tontu la boo ma laajee ci Yaay Fall ma tontu la boo ma laajee ci Selbé Ndom mu baax mi maire yu riche yu am maanaay déggu leen ci daraay ku ne boo ma ci laajee ma tontu la franchement parlant mais maire sawkatu la maire yoo xam ne bii jéeg mbaalo ñu leen weer comme géej bu tayee ñi ngi ci lii bu subaa ña nga ca la de mi ngi noonu kii mooy Ngoné bu tàkkee du fay alors dina élimaan yi man dama soxla yooyu léegi nag débat bi dañ koy recadré waat ngir mu dugg ci Siteu parce que émission bi mu ngi xool ci jëm ci jeex donc loolu mooy pratiquement point bi nga xamante ne bi dañ ko doon mujjee ci people parce que laa Siteu dafa wax ay wax yoo xamante ne bi nit ñi ñu ngi ciy débat mais bon man dama wax juste ne. Sénégalais wax yëpp nga sepp ci la voyante de 21e siècle ne la nga ma wax boole ci naqari man may bandi ma rëboo laa king of the le roi de la mer. table bi lay toj normal léegi Bamba. non Ngoné yow fekk yow kay man kay fi mu ne nii débat bi sax laa bëgg. débat bi laa bëgg mu jeex. balaa Ngoné di toj taabal yi fii nii. te xam naa ne moom bu tàngee taabali plateau bi sax mën naa toj donc fi mu nekk nii nag débat boobu ci côté ki nga xamante ne bii moom mooy Aïssatou Penda Diop donc voilà fermé nañu boobu débat ginnaaw bi nga xamante ne bii wax nañ ci seen xalaat ku ci ne ay maa xadi looy wax nii. loo wax. tëppkatu kaa dëgg la maa xadi. maa xadi tëppkatu kaa la. maa xadi garaaw kii. Fat Fall balaa ko noonu ma Bamba yow équipe nationale. déggal nii kii Binta Ndiaye c'est vrai de ay waay ñii tamit yàlla baax na alors je sais pas ndax on va parler de Siteu wala Daba Seye tontu Daba Seye bi ak. ñaar yëpp mën nañu Siteu moom lu mu wax sax. non Siteu dafa wax rek jëmale ci patriote yi la jëmale. ministre bi nga xamante ne mais je préfère quand même ñu wax ci Daba Seye tontu bi mu tontu ak Titi et tout donc on va en parler et puis on parle de Youssou Ndour Wally Seck après pour tëj émission bi Daba Seye dafa tontu xam nga Titi nag temps yi dafa xew ci dinaa ko dëbb ba mu mokk. Daba Seye dafa tontu rek wax ne Amina man maa lay bàyyi nga wax ñu li Daba Seye wax. mi ngi noonu Bamba Daba Seye dafa tontu ci way xam nga Titi dafa wax ci way Daba Seye ñëwaat tontu ci way nee na géwal nee na ñoom ñoo mën a dëbb kuy dëbb danga koy laaj géwal yi maanaam géwal yi ñoo mën a togg nee na ku mënta togg mënoo dëbb du noonu yow kii bàyyi ko mu wax. ku mënta togg mënoo dëbb loolu la wax léegi ku mënta togg mënoo dëbb nag kan la bëgg a waxal foofu parce que benn son Titi rek moo fi génne dinaa ko dëbb ba mu mokk kon Titi lay tontu foofu avancé na ci sax lu bëri mais ay fleur Titi ñi ngi naan Titi ci commentaire yi Titi bul tontu dañ la koo ñaan bul tontu yow doo waykatu ngénte doo waykatu mariage doo cogg benn waykat yow foo dem toj ko barki dem la Youssou Ndour yóbbu fële nu mu tuddati arena nga toj ko doo seen morom ba leen di tontu mais yaakaar naa lii showbiz la rek showbiz la parce que showbiz moo demee nii day neexal gem bi bu baax a baax parce que bu ñëpp jubóowee normal ngeen baalal ma nag mais bu ñëpp jubóowee dootul yëngu day loo ba ci fii ñu toog nii bu ñëpp jubóowee dootul neex il faut maa xam ne di jàkkaarloo Ngoné muy neex may jàkkaarloo Ngom muy neex. donc c'est dans ce cadre également ci cadre showbiz moo tax benn ponk lay doon showbiz la rek waaw benn ponk lay doon également ak Wally Seck Youssou Ndour le fait que Wally bëgg a tëggaat fële ci arena juste après bi fa Youssou Ndour tëggee Ngom Taalif lan nga gis ci Wally Seck le fait que mu bëgg a tëgg foofu ci arena juste après Youssou Ndour. jom la. jom laa ko mën a gisee de. ndax nekk ak say baay nuy yéeg fu kawe yow nga nekk xale nga ne da nga fay yéeg jom rek laa ko mën a jàppee. waaye nag jooja matul jooja njaw moom du mel ni lem. njaw du mel ni lem. waaw njaw du mel ni lem. Youssou Ndour moom wax dëgg yàlla xam nga kenn la boo jëlee tey jii année bi Wally Seck juddu ñu ne tey jii année bii la Wally Seck juddu kaset ba ci Youssou Ndour génne woon ba tey nit ñaa ngi koy déglu mu neex lool di méngoo ak jamono.
maanaam fi mu ne nii Sénégal bu ñu la bëggee sonal rek nan la tëkkaleeg Youssou Ndour da ngay am problème. billaay kun fi bëgg a tëkkaleeg Youssou Ndour rek yow lañ bëgg a sonal. mais loolu sax dafa baax. Youssou waaw maanaam waaw loola tëkkale maanaam mën laa nag tëñ nga yéeg daal dabe ko mais comme fans yi ni ñu bëgg di waxee jàpp ne rek Youssou dem na fa fees na Wally dafa war a dem feesal ko concurrence bu baax la de. waaw waaye billet ya ak tolluwaayu événement bi. ak niñ ko internationalisé Youssou Ndour day Youssou moom. pourtant Wally bu fa demee il va faire la même chose. waaw Wally bu fa demee day fees problème bi kay da nga naan après lan la koy jural. lan la koy jural ci lan. non financièrement. la. mais day fees moom. parce que nit mën nga def dara mu fees dell. mu jural ay difficulté financière. waaw financièrement. dëgg la de en tout cas Youssou Ndour daal xam naa man de Bamba maa ngi koy encouragé. non dafa metti arena dafa metti lu metti la. maa lu ngi metti mais quand même pour public bu ko feesal moom day am. maa ngi encouragé ñun jaar nañ Zénith jaar nañ Grand Théâtre. maa ngi encouragé Wally Bamba may ma àggale foofu rek. yal na ko yàlla defal mu réussir ko. waaye nag da di Sénégal moom suñu la bëggee sonal nga di woykat rek nañ la tëkkale Youssou Ndour. dañ lay sonal. parce que yow mi ni tëkkale Youssou Ndour yow xam nga ne doo moom te du yow. waaye nag nii la gone day am jom bu ay mag day def dara nga xam ne bañ koy def sax yow xëy na gën a wóogoo jamono nga dem ba gën a jamono di ko defandoo ak ñoom it am nga droit nag xool fa gën a kawe. Bamba daa mel ne Pawlish sax am na lu mu ci génn wax. Pawlish waaw am na lu mu ci wax Pawlish Mbaye ciy wax tamit. Pawlish Mbaye li mu ci wax moom fàttali ñu ngi koy ci attaqué waa kër Wally Seck yi ñu ngi ko ci attaqué Faramareen ñu ngi attaqué kii di Pawlish. loolu moom du lu baax du rafet. parce que munoo nekk ak nit ki. macha allah mu lay dimbali ci saa su nekk ngeen di nekk nga ne yow sa xarit la même sa xarit tey jii même bu nekkul woon sax wala bu doon jëm fenn danga koy ñaanal mu am fa ndam parce que ku ne xam ne Youssou Ndour nag macha allah mooy Sénégal. mais Wally Seck fi mu ñëwee tamit baax na parce que boo demee tey chanteur bu xam ne mën naa ne ci kanamu Youssou Ndour sax chanteur bu ndaw la tey nga dem tey ba ñu jël Wally Seck teg li nga xam ne mooy Youssou Ndour nga war a xam ne kooku baax na ci Wally Seck. te Wally Seck barki dem boo njaay la te Youssou Ndour yaakaar naa ne ba muy woy boobu yaakaar naa ne Wally Seck juddoogul kon kon Wally bu amee li nga xam ne mooy communication bu baax par exemple Pawlish dafay def ay communication mais communication yi muy def noonu day bëgg di buzz mais day def loo xam ne tamit du baax ci Wally parce que boo dee sa nit taxawal nga def ay publicité wax pour nit ñi ñëw ñu def ay live wala dara ba pare Bamba ni ñu ma gisee entourage Wally peut-être fréquentation beeg yooyu yi amatul këram ak yi ñu doon tere moo tax xëy na ñu mer wala dara mais Wally boo xoolee côté communication bi dafa des bu baax a baax ci liggéeyam parce que jaar na Italie dem Amérique be yooyu mais ni communication bi doon demee nit ñi niñ ci doon waxee entourage bi niñ ci daan live yeneen a yooyu dafa xaw a wàññeeku bu baax kon nañu ko jàppale nit bu la féetee fenn danga koy féetee fenn parce que Wally Seck sénégalais la ni Youssou Ndour def ba feesal li nga xam ne mooy Dakar Arena su ko ay nitam ay fansam du mu yooyu ji seeti ko kon Wally Seck mën naa am tamit du am loolu mu fees dell macha allah parce que Dakar Arena wax dëgg yàlla Wally am na ay fan Sénégal nit ñi bëgg nañ ko waaye Youssou it wax dëgg yàlla. mel na noo xam ne ci réew mi te yaakaar ne loo xam ne benn yoon ci at bi la bokkut ak Wally Seck nga xam ne bu tayee dafay tëgg vogue mu tëddaat feneen tëggaat feneen. loolu kese la waaye dañ koy ñaanal yàlla ci am ndam waaye papa yu moom wax dëgg yàlla dëbb na ko ba mu mokk ànd ak titi moom. waaw te mokkal nañ ko rukk ndax titi tamit fa mu génn mook Daba Sey ñooñu wax loolu moom dañ koy ñaan showbiz la. parce que Daba tolloon na foo xam ne tamit macha allah teewoon na game bi tey titi